ma gis benn nante bu gind paquet Protek ñaaw na koor gi ajuma la wama éméro idal yabudullah nanu jaamu yàlla waaye bàyyi nanu ragal yàlla man maa dugg pharmacie fekk fa benn nante bu gind paquet Protek waaye nii ma bëgg ma man ndeka def français la quoi ma ni ko rak mun ma kan taw yéey ñu bëgg quoi ma ne ko seen numéro pour xam turam mu jox ma turam mais c'est grave quoi turu jullit weeru koor gi ajuma la nan ko bàyyi nanu jaamu yàlla nanu woor weeru koor gi te yàlla moo tax bu nu bëggee balaa bi jóge fi nante yi ngir yàlla nante yu góor yi ak nante yu jigéen yi ngir yàlla dama leen ko ñaan te yàlla moo tax quoi du question ay lii mais nante yu góor yi jigéen yi ngir yàlla nanu jaamu yàlla quoi nanu jaamu yàlla ma gis benn nante bu gind paquet Protek ñaaw na koor gi ajuma la wama éméro idal yabudullah nanu jaamu yàlla waaye bàyyi nanu ragal yàlla man maa dugg pharmacie fekk fa benn nante bu gind paquet Protek waaye nii ma bëgg ma man ndeka def français la quoi ma ni ko rak mun ma kan taw yéey ñu bëgg quoi ma ne ko seen numéro pour xam turam mu jox ma turam mais c'est grave quoi turu jullit weeru koor gi ajuma la nan ko bàyyi nanu jaamu yàlla nanu woor weeru koor gi te yàlla moo tax bu nu bëggee balaa bi jóge fi nante yi ngir yàlla nante yu góor yi ak nante yu jigéen yi ngir yàlla dama leen ko ñaan te yàlla moo tax quoi du question ay lii mais nante yu góor yi jigéen yi ngir yàlla nanu jaamu yàlla quoi nanu jaamu yàlla ma gis benn nante bu gind paquet Protek ñaaw na koor gi ajuma la wama éméro idal yabudullah nanu jaamu yàlla waaye bàyyi nanu ragal yàlla man maa dugg pharmacie fekk fa benn nante bu gind paquet Protek waaye nii ma bëgg ma man ndeka def français la quoi ma ni ko rak mun ma kan taw yéey ñu bëgg quoi ma ne ko seen numéro pour xam turam mu jox ma turam mais c'est grave quoi turu jullit weeru koor gi ajuma la nan ko bàyyi nanu jaamu yàlla nanu woor weeru koor gi te yàlla moo tax bu nu bëggee balaa bi jóge fi nante yi ngir yàlla nante yu góor yi ak nante yu jigéen yi ngir yàlla dama leen ko ñaan te yàlla moo tax quoi du question ay lii mais nante yu góor yi jigéen yi ngir yàlla nanu jaamu yàlla quoi nanu jaamu yàlla ma gis benn nante bu gind paquet Protek ñaaw na koor gi ajuma la wama éméro idal yabudullah nanu jaamu yàlla waaye bàyyi nanu ragal yàlla man maa dugg pharmacie fekk fa benn nante bu gind paquet Protek waaye nii ma bëgg ma man ndeka def français la quoi ma ni ko rak mun ma kan taw yéey ñu bëgg quoi ma ne ko seen numéro pour xam turam mu jox ma turam mais c'est grave quoi turu jullit weeru koor gi ajuma la nan ko bàyyi nanu jaamu yàlla nanu woor weeru koor gi te yàlla moo tax bu nu bëggee balaa bi jóge fi nante yi ngir yàlla nante yu góor yi ak nante yu jigéen yi ngir yàlla dama leen ko ñaan te yàlla moo tax quoi du question ay lii mais nante yu góor yi jigéen yi ngir yàlla nanu jaamu yàlla quoi nanu jaamu yàlla yéen a yey nit ñi dem parce que bëggoo leen lii bu siiw li ngeen di def xam ngeen ne tegoo leen ko ci yoon da ngeen a jaay seen ngor da ngeen a jaay seen ngor wanoo leen dëkk ci koñ bi yéen ngeen nekk fi di yeewoo di dund ak lii ñun yow ma turé barke Serigne Touba da nga maa beex parce que faa nekk waxuma ay waxam non xaaral du ay question de déconner dinaa déconner xam nga tax dinaa déconner parce que c'est pas normal yow xam nga ne sax lii c'est pas normal da ngay xam nga lii c'est pas normal yow yoru sa kër yoru sama kër mais lii devoiram la mais lii ñuy wax laa mënta dégg ay moo génne xaalisam bi moo sam c'est pas vrai c'est pas vrai yow nga saamu ceeb ñu jëf seddale bi mais yow lu tax parce que ko jëlaa dëkk ko jëlaa yeewoo da nga duma naxali Otoko, nasıl öğrenci? Türkiye'ye bakın.
yéen a yey nit ñi dem parce que bëggoo leen lii mu siiw li ngeen di def xam ngeen ne tegoo leen ko ci yoon da ngeen a jaay seen ngor da ngeen a jaay seen ngor wunoo leen dëkk ci koñ bi yéen ngeen nekk fi di yeewoo di dund ak lii ñun yow ma turé barke Serigne Touba da nga maa beex parce que faa ñëw waxuma ay waxam non xaaral du ay question de déconner dinaa déconner xam nga tax dinaa déconner parce que c'est pas normal yow xam nga ne sax lii c'est pas normal da ngay xam nga lii c'est pas normal yow. yoru sa kër yoru sama kër mais lii devoiram la mais lii ñuy wax laa mënta dégg ay moo génne xaalisam ne moo sam c'est pas vrai c'est pas vrai yow nga saabu ceeb ñu jëf seddale bi mais yow lu tax parce que ko jëlaa dëkk ko jëlaa yeewoo da nga duma naxali yéen a yey nit ñi dem parce que bëggoo leen lii mu siiw li ngeen di def xam ngeen ne tegoo leen ko ci yoon da ngeen a jaay seen ngor da ngeen a jaay seen ngor wunoo leen dëkk ci koñ bi yéen ngeen nekk fi di yeewoo di dund ak lii ñun yow ma turé barke Serigne Touba da nga maa beex parce que faa ñëw waxuma ay waxam non xaaral du ay question de déconner dinaa déconner xam nga tax dinaa déconner parce que c'est pas normal yow xam nga ne sax lii c'est pas normal da ngay xam nga lii c'est pas normal yow. yoru sa kër yoru sama kër mais lii devoiram la mais lii ñuy wax laa mënta dégg ay moo génne xaalisam ne moo sam c'est pas vrai c'est pas vrai yow nga saabu ceeb ñu jëf seddale bi mais yow lu tax parce que ko jëlaa dëkk ko jëlaa yeewoo da nga duma naxali